أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كان ولا مكان وسيزل المكان وهو كما كان الذي يتجلى دائما بتجلية مختلفة فتارة بتجلية الجلال وتارة بتجلية الجمال وهذا كله اختبارا لإبادة في أحمال وصلوات الله وسلامه دائمين متلازمين على قبلة الوجود وكعبة السهود الذي لولاهما وجدت الوجود ولا ينتزل العالم من العالم للوجود وعلى آله الكرام وصحبه البدور ومن تبعهم بإحسان إلى يوم النزور ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci Abubakar di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu lislaam bi ñu miin muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaan yàlla nuyoo bi lim làmboo ci barke ak lim làmboo ci ngëneel yépp ak lim làmboo ci yërmande yàlla na ko yàlla dotti ci jëmm yu tedd yi ci barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew seen site bii di Gëm Sa Bopp TV di ñaan yàlla mu dem ba nekk ay télé ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ci barkeb suñu sëriñ ba di xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu an ñu dëkkmal weer woo xam ne weer wu am solo la muy lan màggal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan muy maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu ndax maam Khalifa moomu Muhammad mooy turam Abdallah mooy waajuram gu góor soxna Amina mooy waajuram gu jigéen comme yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa moo daan wax ne fa inna ismi bi ismi al Mustafa sabahal miimun wa daalun wa ma al miim wal xaa'u miim adam dellu miim del Muhammadun rasulullah di Seydina Muhammad waaye miim adam dellu miim del di Muhammad Khalifa Ñas radiyallahu anhu maam Khalifa moomu nag nee nañu ngiru dundam yëpp lenn la ci nekkoon muy lan muy tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moo ne woon muzirtu uhdu wa umsi fi hubbi ghayri rijali sama xëy sama ngontu kenn laay tagg muy kan di gën gi mbindéef di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu ne fépp foo xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa teew man xalifatul xaaji Muhammad ma nga fa teew fépp foo lambee Seydina Muhammad daj ko man xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu boo ma lambee daj ma foofu ndax moo ne annal maa'i badrul kamali azzu yamin wa xalbi yamin nga xam ne kon kooku xam na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais nag gaa yi cofeel am na muy wàllu mahabba nga xam ne xalifatul xaaji Muhammad ni mu soppee woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokkut ak yeneen soppe yi déedéet ndax parce que cofeel la goo xam ne dafa ànd ak selluk cofeel ndax maam Khalifa moo bind ne min xaalisil ubbi axlastu madihi wahal fii xaalisil xubbi ila xaalisil kalami nee na sopp gi nga xam ne sopp naa ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy selluk cofeel gi nga xam ne am naa ko ci moom moo ma tuuse ma koy tagg di tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye moo ma tuuse man xalifatul xaaji Muhammad may tagg Seydi Ahmad Tidiane Seyd radiyallahu anhu léegi da ngay xool maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu di jëmm joo xam ne jëmm ju sell la kàddoom yi muy gémmiñam gi di génne baat yoo xam ne baat yu sell la di ko jëmale ci kan ci gën gi mu def di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu bu weer wi daan teru moom xalifatul xaaji Muhammad day jël xalimaam bind maam Khalifa nee na sahrul falaa'i wa sahrul zahdi adkarana man hubbuhu lawhatun man yuhriha dukira maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu nee na at mi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu mbégte la muy weer wi mbégte la lépp mbégte la ngir lan ngir màggal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax lan fa bi taxdimihi al amaanu bisal aamu fa busra atat bihi anbaaw xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màggal ko faratale ci ñun moo tax boo xoolee ñi nga xam ne dañ naan màggal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biddaa la dañuy wax lu leen neex rek ndax ñoom sax ñoo njëkk a nekk biddaa ndax dañ ne lu ñëw ci ginnaaw yonent yàlla Muhammad biddaa la léegi da ngay xool ñi nga xamante ne dañ naan tey màggal juddu yonent yàlla Muhammad biddaa la ñoom ci seen jëmm sax biddaa lañ
ndax parce que li tax biddaa lañ mooy seen waajur yi sax ñoom ay biddaa lañ ndax ci ginnaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay ñëw jamono asuma ñoom ñi nga xam ne ñooy diingat naan yonent yàlla Muhammad màggal ko biddaa la te yonent yàlla Muhammad yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala moo njëkk a màggal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala taggee na yonent yàlla Muhammad nu ne monta boo xoolee nag yàlla nee na wa innaka la ala xuluqin azim monta ci jikko la ko tagg moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te tagg gi nga xam ne tagg na yonent yàlla Muhammad ci jikko monta doy na de waaye yàlla nee na du ma doyal ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoola dënn yonent yàlla Muhammad sax yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala tagg na ko ci alquran jàngal alam nasara laka sadrak waaye ñuy waxati mu jël ginnaaw ga sax ne allazi anqada zahrak ñuy waxati mu ñëw ñaari bët ne wala tamudanna aynayk kon yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala moo njëkk a bàkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi Muhammad xalifa mi nga xam ne mooy turandoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam les xalimaam bind ne laaxal xilaa lu li mawlidil muxtaari xayrul xalaayiqi waxibil anwaari léegi da ngay xool yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam xalifa ne radiyallahu anhu nee na laaxa feeñ na ñu ne ko lan moo feeñ mu ne alxilaalu terote ñu ne ko maam xalifa lan moo tero mu ne weeru gàmm ñu ne ko lan mu ne li mawlidil muxtaari ñeel màggal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mawlidil muxtaari waaye nag ki nga xam ne mooy kan mu ne xayrul xalaayiq mooy gën gi mbindeef di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom taa imam bu Busiri keroog bi nga xam ne ma ngi tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ca xasida bu am solo boobu di amin tadakkaru jiraani bi si zalami mazajta dam an jara min muhlatil bidami am habati riixi min tilgaai kazimatin wa awmada barqu fi zalmaai min idami dem na ba ci biir naan ko ayaxsabul subba anna alxubba munkatimun maa bayna munsajimun bihi wa muttarim waaye dafa dem ba ci biir nag dem ba nga xamante ne moom imaamul Busiri dafa gàkk ndax daf ne fa mabluxal ilmi fii annahu basaru nee na neexul ba neexul waaye dayab xam-xam daal mooy Muhammad mindeef la comme mindeef yi yonent yàlla Muhammad feeñu ko ne ko hee wa annahu xayru xalqillahi kullihimi ne ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ne mindeef la comme mindeef yi waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne yàlla bind na ko ci mindeef yi man yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa la gën bàyyi ñes jël xalimaam ne Muhammadun basarun laakal basar nee na Muhammad yonent la waaye bokkut ak yonent yi de mindeef la waaye bokkut ak mindeef yi moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne bu may tagg yonent yàlla Muhammad nag du ma def xësal ndax bu ma laalee ndeyjoor kan laay daj mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma laal càmmooy daj Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laal sama kanam dëgg rasulillahi laal sama ginnaaw dëgg Seydina Muhammad ñu ne ko looy def mu ne damay jóg rek naan ko anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wattajalat bi nuurika salmaahu xam nga anta boo xoolee pour ñu taxaw foofu tuuti xam nga arab bu ne anta ki ñu jàkkaarloog lay wax anta mais ku fi nekkul moom moo tax du wax anta mën na ne huwa macha allah wala mu wax leneen waaye anta dafa jàkkaarloog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi jàkkaarloo boobu noonu est ce que jëmm la joo xamante ne pour kese la jàkkaarloo woon maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne déer jëmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jàkkaarloo woon te anta arab bu ko waxee day nekk jëmm joo xam ne jëmm ji yëngatu la comme ni may yëngatoo day nekk jëmm joo xam ne jëmm ji yëngatu la waaye teg ci tamit day nekk jëmm joo xam ne kuy nokki lay doon nekkul koo xam ne pour ku yem ku kii nii la déedéet moo tax maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne ko yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay taar képp koo xamante ne taaru na ba taar ga di la yéen na nga ko jëlee ci taaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne lépp loo xam ne gis nga ko fi muy leer muy jant bi weer wi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen abal leen ndax lan min nuurihi kulla badrin yabdu wa samsu sawaali waaye lawlaahu ma kaana kawnu iskaana ayna alkamaali kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ku xam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax da ngay gis ñoo xamante ne ci borom xam-xam yi dañuy wax naan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nirooku weer wala dafa niroog jant maam Xalifa Ñas ne leen jun ngeen weer wi yonent yàlla Muhammad moo ko abal weer moo ko abal leer waaye jant bi la muy leer lee tamit yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko abal leer waaye maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu nee na bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee lëndëm mu réer fekk na ko fi dàq na lëndëm mu ñàkk fekk na ko fi dàq na lëndëm mu réer fekk na ko fi dàq na ñu ne ko lan moo ñëw maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne dëgg ci kaw waaye bokkaale ci ron dàll yi fa asbaa aqa yahlu wa zarku taxta nihaali kon Xalifa Ñas radiyallahu anhu ku xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye lu mu ta teg ci anta yi ci ansiya daf ne anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma sha la ansawi shaqaaw nee na yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu taxutoon ak yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kawnu bi nga xam ne nekk nañ ci muy jamono bi li am ma ngi amee ci amul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
kon bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul woon kon dara du am ci àddina bi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaye nag maam Khalifa nee na keroog bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee jamono ci lañ taxe ñun képp koo xamante ne jullit la di wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammad rasulullah ci ñëwu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ taxe ndax maam Khalifa Niass radiyallahu anhu daa jël xalimaan bind ne dum fi mahabbatihi in rumta min rashadin aw rumta min ikamin aw usni ahwali nee na boo bëggee jub saxal ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo bëggee baax le àddina baax le àllaaxira saxal ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa àddina baax sa àllaaxira baax waaye wax nañu feneen nañu képp koo xamante ne sopp na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam safara moo dàq lakk waaye safara du lakk xol bi sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko bindal mu ne iskullu xalbin ahabba al mustafa arumat naaru jahimu alayhi fa huwa fi l urumi kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sopp ko rek mooy dëgg ba tey maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ñëw na fenn ne ko anta lil karbi kaasifun wa muqiizun in atanna al baxsa wa daraaw nee na ko yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yaay ki nga xam ne yaa ñuy wuññil njàqare yi buñ jàqee ki nga xamante ne ci la ñuy xettalikoo mooy kan mooy jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax xoolal yonent yàlla Ibrahim keroog ba nga xamante ne jëm nañ ko dugal ko ci safara wa kan moo ko xettali yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima waaye boo xoolee moom tax yonent yàlla Adam keroog ba nga xamante ne lekk na garab ga yàlla dugal ko aljanna ne ko garab gi bu ko laal wax ko bu lekk de mu fexe ba lekk garab gi moom Adama ñu génne ko aljanna waaye ka tax ñu dégg jéggal ko kan la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa Niass radiyallahu anhu moo ñu ko wax nee na maam Adama dafa wër ci biir aljanna ji fu mu romb rek ñu bind ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah fu mu romb palaat yeeg bool yeeg yëpp ñu bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah maam Adama ne yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala tur ñu jël delloo ko turam bi fonk na ko kon xaaral ma jéggalu ko suñu maam Adama jéggalu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke bi yonent yàlla Muhammad jéggalu ko yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala ne ko ci li ma ñaan ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danaa la ci jéggal waaye nag dama ci yam de dama lay bind ñoo xam ne ñoo ngi soqee ko ci yow nga am ay sët ñoom di amaat ay sët dima toon dima jéggalu ñëpp ma boole leen dugal leen àjjana ci barke kan ki nga xam ne moo waral bis bi di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ba tey bàyyeegul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu naan ko anta taaha aminu anta al murajja anta min adwa'il xulubi safaaw nee na ko yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taaha yaay taaha boo ko chiffré 14 la te boo xoolee nag weer wi bu amee fukki fan ak ñaar badrul lay tudd moo tax loolu nag moo waral yu xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu ne ko anta taaha te boo xoolee moonte taaha ca tur yi la ndax bëri tur day tegtal tedd ngay li ñuy tudd ndax inna kasratal azmaay tadullu ala sarrafil musamma mam Khalifa Niass radiyallahu anhu ne ko anta taaha yow yaay taaha waaye di tayam nag Muhammad ca tur ya la Murtada ca tur ya la Murtada ca tur ya la Yaasin ca tur ya la mam Khalifa Niass radiyallahu anhu ne ko anta taaha ca tur ya la mu yonent yàlla Muhammad taaha yaay taaha yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mam Khalifa Niass ne bu ngeen bëggee noppalu xaar leen ma way ko ahmadun hamidun muhammadun maahi aqibun ashirun la asmaaw kookoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko anta taaha te boo xoolee yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala moo njëkk a wax ci alquran taaha ma anzalna alayka alqurana li tasxe man Khalifa Niass radiyallahu anhu ñëw ne anta taaha mu teg ca aminu gis nga ku ñu wóoru ki muy kan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom tax yonent yàlla Muhammad li koy bañ waa Màkka li ñu koy bañ xam nañ ne ku wóor la ba dénkaane yëpp dañ koo jëloon di ko dénk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa nañu aminu ku wóor la yàlla ne nag nañ gëm kan yonent yàlla Muhammad amana rasula bima unsila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi la nufarriqu bayna ahadin min rasuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما عملت الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين boo xoolee maam Khalifa Niass radiyallahu anhu xasida mi gis nga moom alquran ni ñuy rabbalante ñoom ñaar nee na anta taal amin waaye lu mu ca teg anta safiul xalqi
yow mi nga xam ne yaay rambu mbindeef ñu ne ko kañ maam yàlla ne yawma yafirru mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma isin sahnun yughnihi bis ba nga xamante ne baay day daw doom di daw baay ñëpp di daw sëriñ di daw taalibe di daw sëriñ maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu nee na kenn rek nañ fa yaakaar muy kan muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu yomal xiyaamee dañuy ñëw jug daw ci yonent yàlla Isa ne nafsi man mi nga xamante ne dañ may ji ñaan man doomu yàlla la tal naa leneen lu dul di leen xettali yéen ñi ñu daw ñëw ci suñ maam Adama ne man de am naa lu ma doy ñu ne ko lan la mu ne keroog ba nga xam ne yàlla dugal na biir aljanna ne ma bul jege garab gi man nag ma jege ko wëlbatiku lekk garab ga man am naa lu ma doy mu ne leen gis ngeen borom mbaar me leen ngeen seen bu ngeen demee ci mbaar mi da ngeen fa fekk kenn mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dem fekk yonent yàlla Muhammad toog ñu ne ko ñun de dañoo bëgg nga xeetali ñu ñun sa xeet wi nga xam ne ñooy xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóg di kàbbar ji yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala yebal Jibril ne ko bu mu kàbbar tey di bisu julli na wax lépp lu mu wax ma defal ko man yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko leen rek laa bëgg mu ne ko loo bëgg mu ne ko xeet wii nga xam ne gëm nañ ne ñëpp nañ dem biir aljanna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jubal di jiitu nag waaye ñun ñi nga xam ne ñooy sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp ci ginnaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad dem ba buntu aljana ne fëkk aljana xam nga rëddewaan mooy ki nga xam ne moo yor caabi aljana mooy garde waaye neewoon nañ ko nag ki ñëw bu la fëggee nga ne ko koon la man la Muhammad rek ubbil bunt bi nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw fëgg bunt bi ne kën mu ne ko kan la mu ne ko man la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu rasulullah wallasina maahu asiddaahu ala alkuffar ru'amaa baynahum taraahum ruk'an sujjada mu ne kattir bunt bi moom ridwaan ñu defe ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day dugg xam ngeen ni yonent bi def dafa jël ndeyjooram tànk ndeyjooram jiital ko biir aljanna ñu defe ne càmmooy bi lay teg yonent yàlla Muhammad taxaw ne an sama xeet ñu ne ko ñëwi nii mu naan dugg leen ba xeetam bi yëpp jeex yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël tànk càmmooyam dugal ridwaan du tëj buntu aljanna xoolal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom taa la ko yàlla waxoon na ko defal ndax moo nekkoon wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda danaa la jox yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga gërëm te lii yëpp nag ñoo ngi sukkandikoo ci mbindam ku tedd di yonent yàlla di xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu te boo xoolee rek Muhammad mele mooy Muhammad nii de ndax moo ne woon laa taxdiru imraatan an takuna ummi gayra amina ku dul amina rek mënu maa jur man Muhammad xalifa Ñas kon bu ko defee rek ñu yem fii lépp loo xam ne leer na yàlla la lépp loo xam ne dëgg na suñu gàtt xam-xam la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu